oh ndeysaan. ñëpp découragé moo tax dama insisté boobu ba tey dama insisté pour dugg ci ligne bi. gis naa loolu waay. xam nga. ñëpp découragé. mais xanaa daf leen sonaloon Ndofane di xeex ak yéen wala. non genre politique am moo ñu sonal. genre politique am moo ñu sonal. ba pare moom dafa nekk koo xam ne intérêt jaral na ko lu nekk. c'est ça le problème. te Ndofane mais moment yi muy wër ci plateau yi di saaga Sonko. boobu Ndofane am na benn martyr ku fa dee ku ñu rey Dakar ci ñu doon manifester. te li gën a métti booy wax yooyu ñu doon wax ci affaire Adji Sarr xamuñ ne loolu moo doon xam pour Sénégal buy gën a tàkk ñuy rey booy. mais kooku noonu tey bu naka la ñu mun a ñëwee moo la di ko fal xam nga. tey moom vraiment. kenn xamul lan lañ def ci suñu xol yi quoi. vraiment mais massa ñu tey moom vraiment bii mooy première déception bi gën a ngand ci régime bi. waaw ñu leen di massa day jàll dina jàll. góom lu may dina faju dina wér dañ ket. bii moom xoolal ndax de moo la waxuma ko pour dara ndax xam naa ne yow la nga def ci combat bi. ñu bëri defuñu ko mais man xoolal bi may dem Sénégal pour campagne yi. Gambie laa wàcc dugg ci biir àll bi. dem campagne yi. ndeysaan. xam nga loolu wax. waaw bu baax joxe samay camion joxe samay oto. ndeysaan. te lépp mun am na ay vidéo bu naa la ko yónnee. dëgg la comme nañ la. tu vois. donc genre situation yi dafay métti ci xol moo la. vraiment bii moom duñ ko bàyyi mu jàll man de buñ ko bàyyi mu jàll moom Sonko moom dama ko bëggal sama bopp loolu moom amul wax mais avis ay campagne ak mbiru politique pare naa ci. dinañ ko gérer waaw dinañ ko gérer. waaw merci beaucoup. jaajëf en tout cas daal gars yi nañ moytu transhumance daal affaire bi mi ngi ñuy bëgg a transhumance baaxul quoi transhumance yëfu mala la daal transhumance moom gars yi nañ moytu transhumance daal ñi transhumé nii amuluñ leen benn njëriñ mënuñ leen defal dara dañ leen di sax yàqal quoi vraiment ma jël dernier bi après ñu dem. salaamaaleykum. voilà. jaajëf waay. ñu ngi ziar de. di leen bëggee waay. di kontaan bu baax ci waxtaan bi. jaajëf commande di projet laa lay tudde yow. non yéen a ko yor de. projet bi laa am capitaine. man dama leen fan parce que musuma gis lu mel ni sama dund. vraiment gis naa xeex yu nekk nag. mais ni ngeen di protéger seen projet ni ngeen koy toppee mais est-ce que di ngeen añ di ngeen toog di lekk nii di naan ataaya di def seen yeneen affaire. waaw man kay man affaire den may jaaxal parce que man xam lu ma njëkk a jaaxal ci yéen tey jii waa ji bu doon man nag moom kese est-ce que xam ne mun na doon sax président te du ma ko xam lu ma xam ci net bi yéen la yéenay loqati gars yi kii dëkk ku ñu fal. kudd dañ fa dugal nit ngeen dem loqati ko indi teg ba man ma waaru naan ñii fu ñu xamee kii mais yéen xanaa Sénégal it ngeen xam. Sénégal nit ñi ñëpp xamante ne teg waay kaw. mais yéen sama gars yi da ngeen am ngeen tamit ay jikko di xaw ngeen dëmme de da ngeen di loqatee nit yi nii ku ñu fal ngeen loqati ko loqati génne teg affaire bi jaaxal na ma ko. lépp nag dafay war a nekk ñun patriote non da ngeen am dévouement moom affaire moom macha allah quoi vraiment musuma gis genre. waaw musuma gis genre militant yi mel nii ci àdduna. macha allah. waaw mais réew ñi lay doxee sax réew noonu lay doxee. ñu nekk ci kaw bi ñëpp xam na réew tubaab bi di mu doxee. waaw ñëpp bokk moom dafa war a dox ci charte ak règlement mais pas bëgg-bëggu benn comme ni ko Macky Sall daan defee. macha allah non yéen moom maa leen di simila leen sàpp maa leen di sant leen gërëm kontaan ci yéen quoi. waaw bon gars yi ñu ngi naan ñu ci bëri nee nañ il paraît delloo na poste bi léegi naa Abbas Fall naqarlu na ko fustigé na ko Cheikh Thioro Mbacké député fustigé na ko gars yi ñu ci bëri ñu ngi koy fustigé vraiment. waaw loolu rek moo mën a am jàmm en tout cas defoon moom du am jàmm. loolu rek moo mën a am jàmm parce que kii lu mu waxul fi amul. xam nga nag am na ñoo xam ne dañoo ñàkk jom quoi mais war naa am vergogne ñu sax ñu di ko nommé muy toog fii ak li mu wax procès yëpp fii. ak loolu yëpp moo ko gisee dama ne non lii mënul nekk. waaw amuñu ngor nag amuñu jom. mais nag alhamdulilah quoi. patriote yi moom dana moom seen bopp. waaw dëgg la de waaw loolu la de waaw. leen naqari woon dañuy
taxaw kaas ko mooy loolu par rapport ak ñi wax ci bëri na nag waa kii Ousmane Sonko yàlla ngeen ko defal yooyu mais gis ngeen sax la koy wane ah gis ngeen taxawaay. non Ousmane kay lu mu am kenn amu ko. mais xam nga tax mën nga am ay nit yu amul principe yu amul mais yéen moom ñu mu am dañoo am ngëm-ngëm am principe am déontologie am dignité am lu ñuy bañ buñ la war a wax dëgg dañ la koy wax non mel musuma gis parti bu mel nii vraiment je suis fier quoi. donc fier ci yéen. ñun patriote yi moom noonu la ñuy doxee. kay macha allah. moom amul dellu ginnaaw moom tant que delloo poste bi moom jàmm la. xeexu njaago ngeen di def quoi xeexu njaago du jeex quoi. waaw te yaakaar na PM moom jox na ay militants ci quoi yaakaar naa. waaw loolu de dëgg la. président Diomaye dinañ xool affaire bi. non Diomaye gën a cool ñëpp ak a cool ndeysaan ak a cool. dinañ jëloon seen xel quoi peut-être ñoom dañ ko nommé te xamoon ñu ko moo tax aussi tamit loolu dañ ci war a vigilant quoi di xam ñuy nommé. waaw mais tam côté boobu est-ce que yéen mënu leen ci comprendre parce que xam nga nguur lañ yor tamit nguur bu fekkee nguur moom koo leen indil ñu bàyyi lépp lu ñu jàpp topp waa ji naan ko background check balaa ñoo pare moom kañ la ñuy fal gars yi day yàgg de. ah xanaa ñu leen di laaj xanaa kuñ bëgg a fal ñu ñoo laaj leen. ma ne xanaa ñu leen di laaj yéen parce que yéen moom xam ngeen gars yi ñu leen di laaj buñ bëggee fal Samba Ndiaye ñëw ne Pastef kii lañ Samba Ndiaye. boo dama ci benn affaire rek laa càggee maanaam doomu aadama boo ñàkkee jom sax des fois tamit dina baax. non waa APR la nag waa Benno la ñàkk jom moom fa la fekk baax ñooñu amuñu jom. non APR la nekkul Pastef ji génnewul ci seen école du parti donc seen école bu mu génnee école association des prostituées de la république ñàkk jom lañu xam. waaw nguuru Macky Sall waaj ñëw la maa bi ñëw mais fekk nit quoi muy bañ naa comme yorul sa dette de commando bi yaakaar naa bu ñu ko joxee nomination bi da koy dellu. waaw amuñu jom de. mais Sénégal nag wax kat. mais gars yi dañ nekk di constitué wu nag même gars yi dañuy wax naan président ak ay conseillers président bëriwul ay conseillers bëriwul ay conseillers non président Diomaye non. waaw parce que Diomaye président amagul conseillers yu bëri mais conseiller bu amee 5 sax ca la yam. waaw te conseiller tamit dañuy spécialisé wu ci dara quoi xanaa ñu jël leen rek ñu jël ñenn ñi fii yoo xam ni ñoo dàq xool internet bi dara rëccu leen ñu jël leen def leen ay conseillers. waaw oui tout à fait c'est que nag moo la Sénégal. nañ jël benn Idi Dione waar xam naa ni moom mu nekk ci réseau bi entre palais ak internet bi nga xam ne bu balaa ñoo fal ñu ne Idi daw ñu indi ko ci internet bi gars yi génne archive tak ñu xool. il faut mu am benn relais c'est-à-dire gouvernement il faut mu am relais il faut mu jël ñoo xam ni dañuy nekk ci internet bi à 200%. c'est la deuxième fois mooy am dinañ ci jël monsieur beneen bu ñu namee dinañ ko am bu baax. waaw c'est ça non dina réglé wu dina réglé. boobu yi saaga Ousmane Sonko boo leen namee koo fi namee du fi toog non xel bu ko nangu sax. en tout cas yéen a ngi leen di conseillé waaw combat bi moom boo ñu méttee loo taaw xeex ba. yéen ngi leen di lii di conseil la yéen ngi leen di conseillé ah oui tout à fait lii moom. dégg naa waa ji nee na seen projet dañ koo gëm mais Ousmane Sonko boo leen ko bëggee yàqal sax ñu seppi ko ci projet bi. mais nag gis nga commando même kii sax am na rapport daf ko épinglé de xoolal bu baax a baax yow moom gëstukat bi nga dëgg quoi. non man moom dama newoon ci war a retraité de dama newoon damay gunge projet bi ba ñu yóbbu leen assemblée nationale après rek damay seede. waaw non mais des na. ah non après gars yi dañuy liggéey nag ma bàyyi leen ñu liggéey man tam ma liggéey voilà yàlla bu ma ñëwaat ñaanal leen ma yàlla bu ma ñëwaat parce que bu ma ñëwaatee rek moom mooy ñëw di xeex kon ñaanal leen ma yàlla bu ma ñëwaat voilà. waaw yàlla boo ñëwaat. maanaam bu ma ñëwaatee rek maanaam pour xeex la pour ñëw jàkkaarloo ak ñoom Sonko Diomaye kii jàmmaarloo ak ñoom te loolu ñaanuñu ko yàlla donc après élection législative yi damay démissionné damay retraité nag. non ah non damay retraité nag dem nag rek si sama bopp nag fal sama bopp dem liggéey dem di jënd sama bopp nag bàyyi laaj yeeg yooyu yëpp nuyu leen ne jël nañ palais jël nañ assemblée nationale. acca ma dem sama yoon. ah desatul dara après gars yi liggéey rek xanaa duma fa nekk nag taxaw noonu rek. manipulateur yëpp commencé nañoo jóg. waaw man de non yooyu moom man wóolu naa sama gars yi de.
muy ñooñu daal jox leen assemblée nationale rek majorité garantie ngeen xool voilà. non majorité bi day mat incha allah rabi day mat quoi. voilà bu matee nag man tam ma buuse nag voilà. non da ngay jël tuuti rek. non dama koy